arbitre sifflé na ci diggante Sokh ak Petit Lo. Sokh na 2 moo leen féete gauche Petit Lo moo leen féete droite Sokh Petit Lo ndeysaan Petit Lo dugal na coup Sokh ngay dox ci kawam Sokh ngay dox ci kawam Sokh ngay dox ci kawam Sokh Petit Lo Sokh Petit Lo Petit Lo dugalaat na coup Petit Lo jël na tànk ba Sokh jàpp na ko Sokh jàpp na ko Sokh jàpp na ko mu ngi koy puus Petit Lo ngay bëgg a génn saako yi mu ngay bañ Petit Lo ngay doon Sokh ngay dugal ko siggi na Sokh jàpp na ngeen Petit Lo jàpp na ngeen door na ko ca xabal demul Sokh ak Petit Lo Sokh biij na ko demul Sokh Petit Lo Sokh Petit Lo ñoom ñaar ñoo nga jàppante ndeysaan diggante derby la Parcelles ak fi nga xam ne mooy Pikine Sokh nga koy jéem a yëkkati demul Sokh nga koy jéem a yëkkati demul Sokh Petit Lo Sokh 2 Petit Lo ñoom ñaar ñoo ngay dem Sokh Petit Lo Sokh nga koy puus pour mu ngay waaj a génn saako Petit Lo biij na ko demul doole dox kan moo daan ku daan arbitre nee na leen bërewaat leen Sokh Petit Lo arbitre sifflé waat na seen diggante ñoom ñaar ndeysaan combat bi dafa war a leer Sokh Petit Lo Sokh daan na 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 Petit Lo Sokh daanati na Petit Lo laa ilaa Sokh 2 daan na Petit Lo Sokh 2 daan na Petit Lo Petit Lo muñal Sokh mu nga noonu ndeysaan ki nga xam ne mooy Jules Baldé nee na Pikine ñoom ñoo ko moom de nee na arène bi ñoom ñoo ko moom